waaw solos bis bi jàmm la ak bànneex li ko waral dëgg-dëgg moom mooy dafa am ay fukki xale ak juróom yu wàccee alquranul karim si daara ji waaye tam ñaar sa ñoom mokkal si alquranul karim waaye résultat bu rëy bi nga xamante ni daara ji amee na ko ak dongay tout tànk yi fukki weer ak ñaar ñu koy sukk seeni tànk di yow 4 heures du matin di jàng muy métti lool ñu koy muñ ñuy jàng muy métti ñooñu ñoo waral bis bii faaw ñu taragal leen faaw it ñu sargal leen faaw ñu jël ay neexal teg seen loxo waaye tam seen waajur yi nga xamante ni tey jii ñoom danoo wattu téere borom subhaanahu wa seen waajur yi nga xamante ni ñoo la fi indi woon si daara ji bay wattu téere borom subhaanahu wa taala loolu moo waral bis bii chaque année ñu koy amal ren di dimanche le 12 juin 2022 looloo waral bis bii ñu woo ñëpp woo waa Sénégal woo waa Kayar tunu jandeer yi ñëpp ñu ñëw ngir lan ngir ñu taragal ñu sargal dong daara yi ndax ñun moom la bi may juróomi at joxe def si ren waaw 5e édition si ren daara ji di amal xafla bu toll nii nga xamante nit ñi fu ne lañuy jógee di ñëw. est-ce que xale yi am ngeen jafe-jafe pour ñu dundee. waaw xale yi jafe-jafe dund gi moom daa aju si état bu Sénégal ndax fu daan amee tonni ceeb danaka amee si lu yomb waaye képp ku rey bakken wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bin nafs ku rey bakken neen rey bakkenam kon bu dee ni ku ko rey ñu rey bakkenam kay rey gi jeex waaye bu dee ku ko rey ñu teggi ndigalu yàlla jëfe su ndigal dañ mukk si insécurité bi dañ mukk xanaa lu dul ni ñu dellu si Alxuraanu Karim moo fi ne moo fi des mooy saafara si moo fi des comme kaaraange moo fi des comme suturaw téere bii di Alxuraan ak daara waaw comme que réew mi dafa yàqu il faut nga indi sa photocopie carte d'identité yow waajur bi ko fi indi il faut que tam nga jox ñu sa photocopie keeru juddu kon na ñëpp xam ni daara ji képp ku fi indi sa doom il faut que nga joxe sa photocopie xale photo juddam ak yow waajur bi sa photocopie carte d'identité ak seen ñaari numéro téléphone yoo xam te ni day marche ngir bu ëllëgee lu mën a am képp ku ñëw pour jël xale bi samba booy saay-saay yi dana ñëw naan maa jox xale bi parce que juruñu ko su boobaa xale bi ki fi indi xale bi ak ki ñu joxoon ko carte d'identité ak ki fi béyoon ko xale bi kooku rek mooy mën a ñëwaat ñu mën koo joxaat xale bi si kattanu yàlla borom subhanahu wa taala sant yooyu may sant gouvernement bu Sénégal ngir yàlla premier ministre mën a fay sàll ngir yàlla billaahi wallaahi luñ mënta voté ensemble lu dul nii daara na am budget lu dul nii daara sëriñ daara bi na am lu ko couvrir lu dul nii na ni toppatoo daara yi billaahi wàcc nañ yoon te chaque jour ñu wax leen ko sëriñ daara yi wax nañ bay bëgg a dee jàpp nañ bay bëgg a dee kon ngir yàlla premier ministre mën a fay Sall Macky Sall ak ku mën a doon parce que ñoom Ousmane Sonko parce que opposant yi ñoom ñëpp ngir yàlla nañ gis waa daara waaw ñëpp woon nañ leen dem nañ si maire yi dem nañ si fépp daal fu nga xamante ni ay autorités ñoo fa nekk moo tax may wax naan nañ joxaat gëdd daara da ngay gis lamb yi ministres yi ñoo fay nekk président yi dañ fay ñëw ku nekkee fay ñëw autorité bu nekk mais lu tax daara autorité yi du fi ñëw sang wu woon ak sang yi wax du question ŋaññi leen du question xas leen waaye seen rôle si daara lay daa des te ñi ñuy wàccee ay toolu ceeb seen daara yooyu seen daara yi dañ koo état si kaw waaye nga dem Saloum wala nga dem Kayar wala nga dem Thiès say sëriñ daara yi sonn yoo xamante ni tey jii amuñu lu lekk amuñu luñ jox seen njaboot waaye ñu fekk ay sëriñ daara yoo xamante ni ba leen joxaloo toolu ceeb yóbbu seen daara waaw kon état lépp lu muy joxe si daara na taal otoom wàcc si terrain bi te bàyyi loxo yi mu koy jaarale billahi du agsi
yawma yudaawuna ilaa ku ko déggul jëfal bu yawmal xiyaamee borom bi def na la mbugal des na la fay itam kenn ku nekk li nga jëf sa téere mooy sa jëf fara fos si dinga këf